Hello everyone, English for Wolof speakers. Welcome back to Apprendre la nga Wolof. It's your brother Gumba Jao. Put on your shoes. Put on your shoes. Solal sa dàll yi. Solal sa dàll yi. Put on your shoes. Take off your socks. Take off your socks. Take off your socks. Sumil sa kawas yi. Sumil sa kawas yi. Donc put on mooy sol. Take off mooy summi. Take off your socks. I want to buy a pair of socks. I want to buy a pair of socks. I want to buy a pair of socks. Peeru kawas laa bëgg jënd. Peeru kawas laa bëgg jënd. Or you can say dama bëgg jënd peeru kawas. Dama bëgg jënd a peeru kawas. I want to buy a pair of socks. Alright, kon di leen yëgal kazalika téere bi nga xam si bi doon nañ ko ci ñetti langue ci anglais français arabe te arabe bi yoon dañ ko mas den kopp ko xam si bëgg nga ko incha allah man ngay jokk ci numéro yi di ñëw comme ni ngeen ko gisee nii yéen ñi nekkee Touba man ngeen a jokk numéro bi Dakar Louga Koki ak Saint-Louis Ndar donc téere bi ñetti langue la comme ni nga gisee noonu masala nañu bind français anglais ak arabe léegi am ko dina leen jàppale ci seen benn jàng ci benn ci làkk yooyu noonu mën ngeen ci am ubbeeku incha allah comme ni ngeen ko gisee noonu masala ñu ne kay how are you, comment allez-vous, comment vas-tu, kayfa haluka wala kayfa haluki. I am fine and you, je vais bien, et vous et toi. Ana bi khayrin wa anta aw wa anti. Donc téere bi kon noonu la donc yaakaar naa njëg li jafewul cherul 3000 francs la donc te copie limité na lool kon gaaw leen bala moo jeex. Alright, let's continue our lesson. What do you want to put on today? What do you want to put on today? What do you want to put on today? Lan nga bëgg sol tey? Lan nga bëgg sol tey? Loo bëgg sol tey? What do you want to put on today? What do you want to put on today? Don't take off your jacket. Don't take off your jacket. Don't take off your jacket. Bul summi sa jacket bi. Bul summi sa jacket bi. Don't take off your jacket. The keys are in my jacket pocket. The keys are in my jacket pocket. The keys are in my jacket pocket. Caabi yi ñoo ngi ci sama poosu jacket bi. Caabi yi ñoo ngi ci sama poosu jacket bi. The keys are in my jacket pocket. Give me a white t-shirt. Give me a white t-shirt. Give me a white t-shirt. Jox ma t-shirt bu weex. Jox ma t-shirt bu weex. Give me a white t-shirt. Alright, kazalika ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng anglais ci wolof tamit kazalika mën nañ ñoo jokk ci numéro bii nii ci WhatsApp bi dañu faral di jàngale ci WhatsApp bi ci ay groupe jàng anglais jaar la ko ci wolof ci loo xam ne inscription bi 2000 francs weeru de 2000 donc loolu yomb na guys képp ko xam ne bëgg na bokk ci njàng moom incha allah rabbi mën nañu jokk ci numéro bii di 0033 bi 758 40 87 55 naka la ñuy wax naka lay tëddee nooy def ba mën a bokk ci njàng mi. Alright, jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof. Alright, let's go. May I try it on? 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 Ndax mën naa koo nat? Ndax mën naa koo nat? Masalan nga demoon ci benn para bu ñu jaay yére nga jënd sa yére pare di laaj ndax mën nga koo nat. May I try it on? Try it on. May I try it on? May I try it on? Ndax mën naa koo nat? Does it fit me? Does it fit me? Does it fit me? Ndax jàpp na ma? Ndax jàpp na ma? Does it fit me?
Yes, it fits you well. Yes, it fits you well. Waaw, jàpp na la kay. Jàpp na la lool. Jàpp na la lool kay. Jàpp na la bu baax. Does it fit me? Yes, it fits you well. Alright, guys, that's all from me today. Thanks for watching. And I'll see you in the next one. Till then, take care.